ñemee rasu. mbër mi nga bañ ko may dara bu ko may mu jàpp sa ngemb bu ko may mu lay téye di la manœuvrer yow li nga daa indi mooy xeex ak mbër mi te combat bi boo ko xeexul. bu teg sa bakkan ci suuf. dina metti trop ci yow. combat la boo xam ne da nga ko war a gagné. Diène yaa ngi daje xale bu ñemee ku mën a xeex ku mën a bëre day bëre ci tànk yi te day song day dóor tànk day nooji day boot mën naa encaisser loo ko yen Pokola antel na ko te aussi saay-saay la ci biir géew nga war a dajeeg moom surtout situation actuelle bi nga xamante ne nii yaa ngi koy dund. confiance. waa dëgg mën naa ne man Pokola li muy bëree daf ma arrangé. waaw man mbër bi may sonal mooy mbër bu may moytu. mais ni muy bëree nii di teg sañ-sañ di teg bëree di xeex yàlla xam ne loolu laay ñaan yàlla mu indi ko jour ba. ndax loolu man xam naa ne sama avantage lay doon. waaw ci xeex bi moom laay wax nii muy ci bëre bi muy ci doole muy ci sañ-sañ lépp loo xamante ne yaakaar na ne bu ko indee rek na ko indi bu jour ba. incha allah dinaa am leneen lu ma wone ci moom waaw. mais man parce que dafa am fu Balla wax. gars yi nangulagul Pokola buñ ko nangulagul ba léegi dootuñ ko gaaw a nangul de parce que Pokola di mu waneegum. non mbër la bon am na stratégie combat. parce que ni mu bëree ak stratégie champion dëgg la ak détermination. Talfa mi mu daan Doudou Sané mi xam na ko. bëree na gaal gi bëree na adressé ngor bëree na Iba Mar Diop mbër la. pare xeex bi ñu waxoon. bëre bi ñu waxoon ci combat bi. moom moo bëre bëre bi. moom moo xeex bi. ba bëre bëre bi. bu pare daan bi keroog. kon jàpp naa ne Diène Kaïré mii. combat dëgg la am. dëgg la parce que ni mu ko waxee kooku dafa nekk ci confiance xam nga mbër bu nekk. confiance. neexul a bëreel. ba pare mën bis nag ndax bis du ko fete kaw déedéet. donc yooyu yëpp defe naa ne te yow xam nga ne. combat boo xam ne comme ni ñu ko waxee la boo ko ñàkkee kenn xamul mën nga combat ñàkk la ak daan ak nul. boo ko ñàkkee dans l'hypothèse d'une défaite. est-ce que xam nga défaite contre Pokola fan la mën a yóbbu ak yan inconvénient la mën a am ca carrière. waaw dëgg la li may wax rek mbër la champion la mais Pokola du man ak moom. non du ma ak moom. lu tax. non damaa xam sama bopp rek. non amaana sport. non vu ses performances maa ngi ñëw waaw non déggool nee naa la champion la mbër la ndaanaan la ba fu mbër yem. mais man li ma lay wax ni xam sama bopp moo tax ma la koy wax Pokola du man ak moom. pourquoi da ko ëpp doole. du ci doole du ci bëre du ci xeex si man loolu laa gëm te loolu laa yeewoo te ba bés ba ñuy bëre ba ma koy daan ci kàttanu yàlla tey laa gën a gëm loolu. waaw tey laa gën a gëm parce que damaa xam maay kan amaana ni mu demee la rek. te loolu sportif yëpp da leen di dal. waaw mais ñii nii du ma ak ñoom te bu jour ba si laay woneen du ma ak ñoom. dafa reyante nag jaayante daan dafay preuve daan ay ndaanaan ba yegg si man. loolu dama koy nangul. am coow am mbër boo xam ne waaw. li nga wax rek bu ma ko daanee dina am fu ma yóbbu. bu baax a baax a baax. te waaw bu baax xeet la mbër la ba fu mbër yam. yaa ngi bëri ku te loolu mooy sama avantage si làmb ji mu ji xeex beeg ës boobu mu indi li si combat yi mu jógee nii. ës bu ko raw laa bëgg mu indil ma ko man Diène. bu boobaa dina am lu ma wane ci moom. foofu rek laa mën a yem nag. est-ce que xam nga ne moom boo ko teelul dominer. ci première minute yi. lu combat bi gën a dem. muy gën a am gazelle la mu voilà. très bien est-ce que xam nga loolu. te ñu bëri tamit dañ ne Diène combat bi mujj yi poids bi mu jël. est-ce que poids boobu Diène tàmm na ko ci yaramam est-ce que Diène tamit am na cardio parce que bu njëkk ni nga daa accélérer say combat ay combat yu intense nga doon bëri mais léegi da nga ñëw di négocier say combat. waaw non xam nga làmb loo gën a dem rek. comprendre nga nekkul sax li may wax dañuy ñun ñooy bëgg yokk. mais xeetu entraînement ak charge yi xeet yi ñuy def mooy waral après yaram bi day ñëw. mais saa ñu ci jógee rek dañuy xool loo xamante ne tamit bu laajee ñu indiwaat Diène bu gën a vif bi dañ koy indiwaat te incha allah bii di ñëw. voilà vivacité boobu nag. waaw bii di ñëw nii incha allah Diène boobu mooy ñëw. waaw te bu ñëwee ñëpp dinañ kontaan ci kàttanu yàlla bi bëri woon ak nu mu tuddati. xale ak Koña. xam ne day daan di raam noonu. non waaye yow dégg nga bu ko raam mooy ñëw est-ce que Diène boobu mën na amaat. waaw est-ce que non per ñu départ est-ce que Diène boobu mën na amaat. ñu départ ko ci làmb waaw Diène man contre ma mbër mu rëy. mais bul naan lu lay rëyal. dëgg la mais fekk entraînement moo lay rëyal. entraîner mais entraînement bi na nekk blindé. ba pare nga gaaw. vivacité. waaw. dëgg la parce que rëy ba pare gaaw. blindé dafa baax si mbër. bu la jàppee nga bañ. boo bëggee jóg soo bëggee bañ. lu wër nga wax per. waaw loolu moom dëgg la. te ñu bëri tamit ñu ngi naan Diène combat yi mujj yi contact yi doyul.
contact gi ci lu doy moo tax mu ngay perte repère ci biir géew looy tontu ci non loolu. dëgg la te doguma la sax yàlla xam ne ko bii mujj nii li ma ci contact mosuma ko contact si làmb parce que ay mbër yoo xam ñu ngi compétir ci mbapat alliance Diène war nga ko xam alliance yéen xam naa ko baax. alliance Diène booy kooku sama raq la sama lépp la ñun ñoo alliance bi yéen ñoo bokk dëkk jóge mbul bokk dëkk lépp bokk maam ñoo tëji woon Lac Rose man ak moom ay ñoom bateau Cheikh Diagne Jilaas bëri na ay booy yu bëri yoo xam ne samay mbokk séeréer la ñooy tëju di contact ak booy écrit Soumbédioune yi booy yëpp ñoom déranger ak ñëpp vraiment di si jàpp combat bi lu moo tax xam rek bu amee nangu rek ngay mën a def benn moment nekk nga woon Casamance xaw ma gàll. waaw demoon naa Casamance foofu da nga fa doon préparé. waaw boobu dañ fa doon préparé dama amoon benn blessure moo doon fajaale foofu tamit waaw léegi blessure bi ma alhamdulilah boobu léegi yëgatoo dara ci sa fàtte naa ko yàlla seede na ko waaw yàlla teggil na ma ko daal waaw alhamdulilah mais jege bi la sa papa di jege avantage la wala inconvénient waaw vraiment coow li bëri na ci Kairé mooy tax booy bi ma téye ko avantage la wala inconvénient c'est naturel man moom dama am kersaam loolu yàlla moo ko def yàlla moo ko def quoi mais li may wax rek yàgg naa ànd ak moom di daan ba fii ma yegg si nii kon tey bu demee nii rek nekkul moom mais si man la man chaque jour toor bi sama bopp laa koy teg ndax moom li mu mën mooy gunge la indi expérience am parce que jaar na ci làmb comprendre nga indi lépp xalaatam su la tegaloon ñaar ne la mu toog kër ga wala mu ñëw yow ñu tegal la ñaar ne la choisir yow ban ngay jël waaw man moom loolu moom mënu ma ci sori yow fan ngay gën a nekk à l'aise mu ñëw am mu bañ non non mënu ma ci sori mënu ma ci sori waaw day ñëw waaw day ñëw père waaw day ñëw combat bi moom laa àndal daan bëggul mu ñëw de yéen ni mu waxee raay yéen ni mu waxee dafa mel ni bu Kairé ñëwul ci lay gën a nekk ci lay gën a fi fireeku waaw non loolu la sax parce que xam nga li gars yi di wax rek maa ngi jégal ci wax ji ko nag sa bàyyi defar say jikko waaw loolu dafa am te quoi bëggoo defar say jikko waaw te xam nga rek waaw kon Kairé kon ñu ngi lay lancer père waxuma loolu de waxoo loolu mais ñu doo ko wax parce que loolu la wax sax parce que gis nga bu doon li mu lu automatique kon day automatiquement yàlla xam ne yàqaluma dara déedéet yàqaluma dara waaw mais xam nga au contraire daf may booster sax abu xam nga am na nit ñoo xam ne boo àndee ak ñoom ci làmb waaw da ngay am fit waaw da ngay sawar waaw mais peut-être comme waajuram la xëj na aussi moom des fois mu am yu mu bëgg a def ci kanamu papa ji du ko man peut-être bu fa Kairé nekkuloon waaw ci lay gën a mën a def yenn action yi parce que xam nga am na ñoo xam ne bu ñu diriger waaw ci la ñuy nekk nit à 100% mais bu ñu leen diriger dañuy dootu ñu nekk nit dëgg la xam nga soo xoolee Père Double Less wax ju mu doon mujjee wax ak Balla si làmb am na lu mu ko doon def soo xoolee sunu papa Mohamed Ndiaye Robert le 2 janvier 2011 Yékini ak Bombardier wax jooju mu wax te mu ne ko retourner nga ñëw bëri fam ñoo xam ne ànd ak ñoom am na lu mu def mais am ñoo xam ne ànd ak ñoom tamit day xaw a diis bu mu diis da nga koy démystifier loolu ngay dindi diis bi démystifier ko par exemple dafa am solo si yow ci làmb dëgg la par exemple dëgg wér dafa am solo ci yow ci làmb yow yaay démystifier loolu leer nga wax paa baa ngi taxaw de waaye man may bëree li sama xel mi dama koy yullil waa ji Abu waaw Serigne Ndiaye yow yaay bëree Serigne Ndiaye 2 waaw dafa ma envoyé paa bi ko baax la mbër na ba pare xaaral ñu ko daaneel mais yow yaay nekk mbër mi yaay mbër mi paa bi li la def na ko pare bu dee conseil la bu fekkee fi war a dem na fa mais nag léegi man la paa bi li teel tuma ci biir làmb ji géwél yi teel tuma ci làmb ji amateur yi teel tuma ci làmb xam nga moom mooy teel adversaire bi dëgg la ci ngay concentré wu mbër gi foofu la mais du paa yu ñëwee naa toog na kër gi bu toogee kër gi sa xel nga ci moom parce que da nga am lekkul naanul mu ngay dañ-dañi bu dee ci biir làmb yëpp la même chose mais yaa koy démystifier sa xel waaw tous les papas ne sont pas des papas poules te Boy Kairé dafa di papa poule Boy Kairé est très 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 émotif xam naa ko émotion pour Kairé dafa man dama koy bàyyi xel di ko seetaan mais nag loolu nag Abu Kairé Abu loolu nag Kairé avec tout ce qu'il a fait dans le milieu nekk un très grand champion tey jii loolu waroon na ko dindi xam nga parce que tamit booy bi di paree bëre di paree dugg ci géew bi émotivement Kairé di yërëmtu nii di tiit di gêné bu ko booy bi di xool di am pression bu ko booy bi di xool da koy transmettre wàññi daf koy affecté donc il faut xam nga il faut le laisser lutter loolu am na ba pare yow loolu xam nga loolu am na mënoo ko dindi mu toog ci kër ga ma ngi koy def mu nekk ci biir làmb yi ngi koy def yow yaay démystifier loolu mais bu toogee kër ga c'est plus moins grave est-ce que dégg mais loolu dafa fort parce que mais nag neexul muñ nag day wane lien bi papa ji am ak doom soo ko sóoraalee da ngay tegg sa njàm bu ndax nekk ci kër ga ma ngi koy def bu nekk ci biir Kairé làmb yi ngi koy def boo gisee muy am pression Kairé tey
Balla doguma la Serigne Ndiaye ki ma appel moo nekk en ligne allo Serigne Ndiaye du bàyyi de. allo. waaw yaa ngi en direct dama la yéegal ci kaw bi nga ma oowee nii. ñu ngi sant yàlla yaa ngi en Alburax en direct ñu ngi lay fay bu baax di la ziar. naka jamono nag ak entraînement yeeg koor gi.